ponk yi gën a fës ci xibaaru marax yi bokk na système parrainage bi CEDEAO ci ab arrêté ne Sénégal daf ko war a xoolaat kii di professeur Ismaïla Madior Fall di jubbanti jàngat bi moom nee na waruñu ko dindi waaye kay ñu joyanti ko. Cour de justice bu CEDEAO amul sañ-sañ ñëw di wax suñu constitution naka la war a doxee ci ñetteelu mandat bi ñuy ruumandaat moom nee na du ci yëkki ay kàddu. atte ci bi dox diggante Madiambal Diagne ak Souleymane Teliko atte bi daanu na moom njiitu groupe Avenir Communication dañ koo teg daan 3 weeru kaso yu mu nar a tëdd ngir sos yu ñu nangu ni moo ko def waaye it juróomi million yu mu nar a génne dampee ko kii di jiitu Union des magistrats du Sénégal. fitna gi ñu nemmeeku ci université yi nekk fii ci Sénégal ak jëf yi étudiants yi di def SAES di syndicat bi ëmb jàngalekat yi ci daara ju kawe ji rawatina ci UCAD di woo ay mbokkam ñu ajati ay cours ñu bañ a demati ci amphithéâtre yi ci jamono jooju njiitu réew mi Macky Sall di ko ñaawlu bu baax a baax. am na it ay étudiants yu ne nañu xool ñi def lu ni mel ñu teg leen ay daan beneen ponk ci xibaar yi biti réew la ca Côte d'Ivoire Laurent Gbagbo egsi na ca Abidjan tey jii ci ngoon ginnaaw fukki at yu mu génnee réew ma waaye xew ma nag mbirum kujje moo ko yàq dinañ ci ànd ak suñu ndaw lañ fa teewal di Abdoulaye Cissé ci kanam incha allah yaatal gi léegi lay doon. ginnaaw bañ leen nuyuwaatee ba noppi mbirum parrainage bi ngeen xam ne cour de justice bu CEDEAO génne na benn arrêté benn arrêt ne bokk Sénégal na ko dindi waaye kii di professeur Ismaïla Madior Fall nekk ministre d'État nee na du loolu waruñu koo dindi dañ ko war a xoolaat ndax ñoom amuñu sañ-sañ ñëw wax ñu suñu constitution naka lañ koy doxalee ci mbirum ñetteelu mandat moom professeur Ismaïla Madior Fall nee na nag du ci wax mu doon jiite benn colloque tey jile ñu jagleel ko wàllum yoon Mamadou Fall Youssou Baro. Je voudrais soigneusement éviter l'invite qui m'est faite pour évoquer la question du troisième mandat au Sénégal. mu mel ni autorité yu bëri bëgg ñu wax ci li nga xamante ni moo di wàllu troisième mandat bi fii ci Sénégal di ab laaj goo xamante ni nag xëy na tontu li dina ñëw fekki weer waaye lii di justice ci wàllu constitution mel ni lu xaw a loofal lii di démocratie fii ci Afrique de l'Ouest rawatina nag wàllu troisième mandat bi nga xamante ni. mënuñu ko xayma ci globalité am. mun nañ ci waxtaan def ci échange d'expérience ku nekk wax ci sa xalaat ba nga xamante ni réew su demee ba toll foofu mën na inspiré wu ci expérience yeneen pays parce que expérience ute nañu xam nga soo jëlee tey question wu troisième mandat soo ko jëlee Rwanda soo ko jëlee Togo soo ko jëlee Côte d'Ivoire soo ko jëlee Guinée soo ko bokkul suñ xooloo ni muy posé woo ba nga xamante ni juridiction constitutionnelle bu nekk am na noo ko traité. ci ndaje yu mel nii nag su amee ku nekk da ngay wax ni nga ko traité ba nga xamante ni dinañ ci mën a jàng. bu fekkee ni nag arrêt bi nga xamante ni CEDEAO daal dina koy rendre loolee lu état yi war a tënku la waaye Sénégal mën naa rek daal di dugal li nga xamante ni moo di après cour. Les arrêts rendus par la cour sont exécutoires. arrêt CEDEAO mën na nekk arrêt bu exécutoire dëgg la waaye ñun Sénégal am nañ droit nag daal di dugal recours en interprétation loolee rek laaj arrêt bi na ko naam lii nga wax waaye ñun naka lañ ciy déggee ban compréhension lañ ciy am te bul fàtte ni nag boo liiree arrêt bi ci boppam arrêt bi contre parrainage bi ndax parrainage bi jaar na yoon xëy na dafa am ci yenn modalité yoo xamante ni rek moom la arrêt bi àndul loolu di wane ni kon ñun tegu nañ ci yoon nous sommes en phase avec arrêt wu CEDEAO. améliorer le parrainage donc nous sommes en phase avec la cour. ngir nag ñoom li nga xamante ni moo di prise en charge bu am solo ci wàllu askan wi ci li jëm ci wàllu justice constitutionnelle bi fondation Adallet Adenauer daal dinay organiser ab colloque goo xamante ni mboolem président yu conseil constitutionnel yu Afrique de l'Ouest yi participer nañ ci. dogal bi daanu na ci àtte bi doxoon diggante Madiambal Diagne ak Souleymane Teliko moom taskatu xabaar bi jiite groupe Avenir Communication teg nañ ko daan 3 weeru kaso yu mu nar a tëdd ak ab amende 600 000 waaye it mu war a dàmp njiitu Union des magistrats du Sénégal juróomi million dañoo jàpp ni mbirum sos bañ ko doon toppee moom moo ko def waaye avocat yi ànduñu ci dogal bu ni mel avocat wu Madiambal Diagne nee na fas yéene nañoo dem kalaame waat dañ ciy déglu maître Baboucar Cissé ci micro Hassan Ba ak Thierno Laurent Mendy. bu ñu am mooy sentiment de frustration parce que simplement décision bi amul diffamation lu ñu mën a wax ci Madiambal dossier bii diffamation amuloon parce que simplement balaa ngay wax sa diffamation dafa fekk nga respecter sax la forme comme ñun ni ñu koy waxee la forme c'est la mère du droit or fii dans ce cas précis la forme n'a pas été observée peut-être que le tribunal est allé trop loin
en retenant la diffamation et en écartant les exceptions qui, à notre avis, étaient pertinentes. Donc, nous allons relever appel de cette décision-là parce que Madiambal a été condamné à 3 mois d'emprisonnement ferme, ce qui est quand même inédit parce que jurisprudence chambre, diffamation, c'est 3 mois avec sursis. Mais curieusement, dans cette affaire-là, 3 mois ferme lañ ko teg. Donc, c'est la première fois que nous avons atteint diffamation dans ces conditions-là. Donc, nous avons fait appel contre la décision-là et nous avons fait tout pour qu'au moins un coup d'appel, nous avons fait ne xam na ne diffamation amul parce que rapport le Madiambal sukkandiku rapport bi déposé nañ ko communiqué nañ ko mu ngi ci biir dossier bi. gis ngeen fan yi fitna gi yeewu ci université publique lu ca mel ni bu Sine Saloum El Hadj Ibrahima Niass ak niñ doon sax-saaxee ay bureau professeur SAES bi nekk fii ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru mi ngi koy ñaawlu bu baax a baax ba tax na ñoom nee nañu seeni naataango nañu ajandi bépp cours ba jëmmi jamono ndax ñoom tamit fitna amoon na fa président Macky Sall ca Matam nga mu nekk ab tournée mi ngi koy ñaawlu bu baax a baax am na it yeneen étudiants yu nekk fii ci Sénégal ñoom nee nañu képp ku ñu jàpp ne yaa def lu ni ñu teg la ay daan. Chérif Dia, Alhassane Ba, Thierno Laurent Mendy. fitna gi jël na palaasu xam-xam ci sun daara yu kawe yi comme niñ ko nemee ko ci ayu bis bi mu ci Ndakaaru di ci Kaolack Thiès Bambey Fatick fu nekk étudiants yi yee fa fitna di jàmmarloog alkaati yi yamun ci loolu dem nañ bay songu seeni jàngalekat comme niñ ko nemee ko ca Kaolack loolu njiitu réew mi méttuli ko moom mi nekk ci tournée économique ca Matam. J'ai suivi depuis 2 jours. ndongo yi ci daara yu kawe yi fan yi nemmeeku nañ ay ñaxtu yu bëri moo xam ci Kaolack la ci Fatick Thiès Dakar wala fépp ci réew mi waaye nag étudiants yi dañoo war a xam ne du lépp lu ñu laaj rek dañ leen ko war a jox moyens yi nekkul ne état lépp la am waaye seetlu nañ lu ñu leen joxul rek ñu commencé tàmbali di yàqate di toj ak yu demee noonu loolu nag il faut que mu dañ te dinañ ci jël ay ndogal ngir arrêté ko wante itam université yi dañoo war a jël seen responsabilité pédagogique. mu mel ni jóg jot na balaa làmbaay di ñaaw ci sunu daara yu kaw yi loolu la mouvement bi di s'unir pour agir xam jóg ngir dakkal fitna gi. tey suñu demander point de presse bi c'est tout simplement pour dénoncer loolu noonu et surtout pour inciter aux autorités administratives et surtout les autorités étatiques à ce que ñu jël seen ay responsabilités assainir le milieu mais pour loolu waruñu sanctionner ñëpp en faisant quoi en déclarant une session unique wala en déclarant genre une année invalide c'est inadmissible te duñ ko accepter les gars waruñu accepter à ce que benn nombre bu insignifiant ñu ñëw paralyser le système ñun ñu toog tout le temps ñuy victimiser wu il est temps que ça cesse les gars le syndicalisme c'est pas quelque chose de mauvais mais malheureusement am na ñoo xam ne nuñ koy defee ça c'est pas du syndicalisme des gens cartouchés nañ depuis il y a des années ñoom ñoo nekk di occuper les xam nga nu ñu woowee seen bopp ay capot. fitna gi ak ñàkk kaaraange gi sunu université yi nag tiital na lool coordination bu SAES bu université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru ñoom sax dogal bi ñu jël mooy sàkku ci seen i naataango jàngalekat ñu toog seen kër bañ a jàngale ji ba jëmmi jamono. Chérif Dia professeur yu philosophie ñoom gifaguñu ba léegi seenu mer ginnaaw ba ñu songee kenn ca ñoom ca Kébémer am mot na weer daanaka dañoo gis ni état bu Sénégal defu ca dara nee nañ bu mayul sax fii léegi ay bés dinañ toog ñetti fan yoo xam ne duñu jàngale secrétaire général bu Celsi authentique moom dafay ñaawlu fitna gi ak fu mu mënta nekk muy ci daara yu kawe yi yu digg doome yi wala yu gën a suufe yi Fatou Bintou Konté Pape Sangone Mbaye ak Fally Gueye. ñu ngi seetlu fan yii yëpp ay enseignants yoo xam ni dañ leen di faral di bunduxataal ci li nga xam ne moom moo di l'école bi lay te ña koy def moom moo di ñi nga xam ne ñoom la ñuy jàngal professeur de philosophie bi nga xam ne moom moo nekk ci lycée de Kébémer moom jot naa jël wàllam ndax benn élève am moo ko agressé ba bëgg koo rey ñi nga xam ne ñoo di ay naataangoom professeur de philosophie nag ña ngay ñaawlu acte bi nga xam ne moom moo xew fee ci lycée bu Kébémer. ab ndongo bu góor fekk ko ca tableau ba mais dóor ko ba koy waaj a faagagal ñu jàpp na loolu ñaaw na ñaaw woo xam ne wax dëgg yàlla war nañ koo ŋàññi war nañ cee wax fu nekk ndax nguur gi mu jël ay matuwaayam. école nag ñu xamee woon ko bërëb boo xam ne ab jàng rek lañ fa war a def wante jamono ji ña ngay nemmeeku ay agression ci l'école yi le enseignants yi nag ña ngay artu ki nga xam ne moom moo di nguur gi te it di ko xamal ni fi mu toll nii seen sécurité ci loxoom la nekk. yaakaar na yooyu comportement amuñu seen place ci biir l'école parce que école foofu la ñuy defaree école fa la ñuy tàggatee nee naa suñu école dañ ko war a ñag dañ ko war a aar ndaxte boo ko seetloo yeneen wàllu pàcc pencu mépp dafa sooxe maanaam li ñuy wax
yar li ñuy wax teggin li ñuy wax ay teraanga ay baax feeñatul suñu jëflante kon nag ñu jàpp ne wax dëgg yàlla lii dañ cee war a taxaw nguur gi saafara ko. ba ñu jàpp sax ñoom professeur philosophie yooyu nii bu fekkee ne dara defuñu ko ci mbir moomee danañu fas yéene nag génn ci salle de classe yi ñetti fan banque seeni loxo. nañ la ginnaaw lii bu weesoo dinañ jël ñetti fan yoo xam ne ñun jàngalekat yi ci wàllu philosophie daañu banque suñu yoxo duñ dem ci classe jàngale waaye nag bu amul saafara daañu dajawaat def lël suñu biir xool yan jéego la ñuy defaat ndaxte lii mënuñ koo bàyyi mu sell. professeur de philosophie Sénégal yëpp nag jamono ji ñoom li leen gën a metti sax bokk na ci pacteral gi nga xam ne état bi def na ko ci situation bi lee boobu ba tey waxu ci wante ñoom nee nañu ak nu nu mënti def rek danañu défendre ñi nga xam ne ñoo di seeni collègue bi lee te nag ak fu ñu ko mën a jaare. ca Fatick moom seetlu gi mooy ñi daan bàyyi école primaire wàññeeku na bu baax a baax ay jàngat moo tax ba ñu seetlu ni li ko waral mooy dañoo jël sunuy kàllaama dugal ko ci njàng mi lu ci mel ni wolof séeréer pulaar ak yeneen langue yu nekk fii ci réew mi am na ay jàngalekat yu seede lu ni mel ca diwaanu Fatick Aminata Goudiaby Abdou Karim Bey. école élémentaire bu Ngulul Pël bokkee ci commune bu Mbelakadiaw Pël la jàngalekat yi jël dugal ko ci njàngale mi ci élèves yi nekkee ci CI CP ak itam C1 askan wi yeewoo ci Ngulul Pël nag ñu ci ëpp Pël la ñuy làkk moo tax nag système boobu ñu jël daf leen a yombalal bu baax a baax liggéey bi. bu njëkk dañ doon am problème en lecture bu njëkk ba xale yi mën nañ lire moo te duñ ko comprendre mais ñoom li ñuy lire dañ ko comprendre donc loolu dafay gën a yomb te xam nga ci ñun bu dee Ngulul Pël bi nga xamante ne ñun fa lañ nekk dañ ci am satisfaction à partir ci li xale bi xam. Pulaar wolof séeréer ñooy làkk yi nga xam ni ñu ngi leen di jëfandikoo ci njàngale mi ci fukki école ak juróom-ñett yu nekkee ci inspection de l'éducation et de la formation bu Fatick ñi ciy gunge waa IEF bi nag di benn projet bu ñuy woowee USAID nos enfants lisent projet bi Sokone la nekkee Malal Sané ñu fekk ko ci bureau moom mooy inspecteur de l'éducation et de la formation bu Fatick mu ñuy wax ne modèle boobu dafa tax ba fi mu ne teel a bàyyi école bi ci xale yi wàññeeku na bu baax a baax si biir gox bi. bu ñuy demee ci classe yi lu ñu fay gis mooy classe yi yëpp yi liggéey ci langue yooyu muy wolof muy séeréer muy pulaar xale yi am nañu niveau en lecture. et deuxième chose bu ñu ci constaté mooy xale yooyu dañuy des ci école yi ba CM2. concours lecture nag la ñu organisé woon ci CRFPE bu Fatick ci ñetti làkk yi nga xam ne moom la ñu tudd tax na nag ñu natt niveau bi nga xam ni moom la élèves yi am ci wàllu lecture ci fukki école ak juróom-ñeent yu nekkee ci IEF bu Fatick. dañoo bëgg a fexe ba xale bi bëgg lecture def de telle sorte que xale bi dafay jegeñantoo ak livre am ba bu gisut livre bi da koy manqué xam ne lecture mooy base njàng. projet bi nag nee ñu mi ngi intervenir ci lu tolloog 63 écoles élémentaires yu nekkee ci biir académie bu Fatick. Fouta Gola ab benn village la bu nekk ci diggante commune bu Fandène ak bu Thiénaba askan wi dafa am lu leen metti ndax nee nañu lu toll ci ñeent fukki hectares ci seen suuf yooyu lañ jël jox ko ab promoteur te boo moyul seen yëngu-yëngu ñi faral di def lu ci mel ni wàllum càmm dinañ dem ba dootuñu ko mën kañ cay joxoñ baaram tuuma mooy maire bu Thiénaba waaye moom teggi na tuuma yooyu yëpp ba mu set wecc Cheikh Anta Diop say latir. Fouta Gola di ab dëkk bu nekk ci commune Fandène que fii de ñu ngi gis ay engins di fàq ba nar a dugg ci dëkk bi waaye nag waa dëkk bi jóg nañu taxaw ne nag ab partenaire bu ñu xamul fu mu jógee la ñu jox suuf si ngir mu def fi domaine bu mag di fi bayee waaye waa dëkk bi de jóg nañu nee nañ lii bu ñu ko bayalee la xew Ndingler dina xew fii ci Fouta Gola. indi doole teg ci nun defoon na lu ko jiitu. ndax amoon nañu fi doole bu day na ñëw taal dëkk bi bon doole bi taala yor fas yéene toxal pël yi doole boobu yaakaaruñu ci lu dul yàlla te dëkk bi nag Dekkeer moo ko dëkkaloon bon Dekkeer rek moo ko mën a toxal waaye du maire boo ko am ne burki démb rek lañ ko fol benn partenaire lañ indi fii di ko jaay bu ñu bàyyi taala continuer le maire de la région de Thiès dina dee. Adjuma Sow moom it gis ni lii de kenn waru koo seetaan. Talla Diagne gën ñoo bëgg suuf gën ñoo bëgg xaalis ñu ngi ñaan 40 hectares mais defe nañu 100 hectares la léegi nag suñu matukaay jeex na li ci des nag mooy Talla bu fi ñëwaatee du ñibbi wala ñu duñu ñibbi ñu ngi koy xaar fii nag. suñu armeel doom yaa nga nee da leen a nar a sulli bu leen naree sulli nag da leen di sulli suul ñu nañu bay suñu suuf ñu sàmm ci suñu jur gi. Talla Diagne di maire ab Thiénaba mi nga xamante ne moom moo waral mbir mi bi ñu ko laajee nee na suuf yi de waa Fouta Gola moomuñu ko waaye kii di Sëriñ Njaayaan moom moo ko moom te it mi ngi ci dëggam fu ñu ko woo mën na leen cee wuyu.
ci xibaar yu mujj liggéey boobu oto ndaraan yi di def nag préfet bu Thiès joxe na ndigal ngir ñu dakkal ko ñoom Ndingler bi ñu junju sànq sax tax na ba ñu def ca ab benn lépp ñu filmer ko maanaam indi ko ci écran bi tuddee ko par la patience des baobabs réalisateur bi di Omar Sall moom moo ko def film bi ci diirub ñaar fukki simili la di wax ci askan wu Ndingler ak mbëggeel bi ñu am ci seen suuf soosule moom réalisateur bi jël kàddu jox ko ay tànk Aminata Mbaare Sow Ababacar Camara. ab film la bu gàtt boo xam ni mu ngi ko defee fële ci Ndingler mu daal di dugg ci askan woowule bokk ak ñoom waxtaan ak ñoom xam ci lan la ñuy yëngatu. lañ fa fekk tamit mooy ay doomi réew mi yu nekk ci njàqare. parce que soo amaan suuf daan ko béy doon ko ci say maam nga xëy ñu ne la suuf soosu dañu koy jël ci say loxo jox ko keneen di nga ci tiit. Ndingler di ab gox ko xam ni fi mu toll ni ab conflit foncier moo fa daal di jukku. waruñu ko jàppee ni xeex la diggante ñaari doomu réew mi daate amul ci benn fànn ku tudd monsieur Ngom ku am alalam rek jaay doole ñeneen ñun bëgguñu ko gisee noonu dañu gis ne njiitu réew mi moom moo jël dogal boobu mu jël yaakaar nañ ne war na ci mën a dellusi parce que dellusi bi mooy jàmm ñëpp. La patience des baobabs noonu lee la film bi daal di tudd. donc ñun dañu ñëw jokk fekk fa ay woy ay mélodie ñu fekk woy am ay baat mais ñu teggi baat ya def fa suñu yos donc mu woy ci mbiru Ndingler xale yi fecc fa ay feccu mbañ xale yi fecc woy fa ay woyu njàmbarte wane ne ñoom fii la ñu nekk fii la ñu bëgg a sax donc yooyu yëpp aar tamit loolu mooy dooleem. ndaxte fii ci Ndingler askan wi fas suñu yéene jóge ci seen gox googule ñu jàpp ne seen lépp foofee la nekk. USAID di bànqaas bu États-Unis bi ñu dénk wàllum coopération am na ab jàngat bu mu génne nee na yalwaan wàññeeku na téeméer boo jël juróom-benn fukk ci ay diwaan yu nekk fii ci Sénégal lu ci mel ni Médina Fass Colobane Gueule Tapée Pikine ak yeneen ci diirub ñeenti at lañ def jàngat boobule tey ci suba la amoon ab ndaje ñu waxtaanee loolu Maymouna Ndiaye Mohamed Dieng. ci diiru ñeenti at li ñu seetlu fii ci Ndakaaru ci ay gox yu bari ñu ne xale yi yalwaanloo wàññeeku na bu baax résultat yi nag li ko fësal mooy ab projet boo xam ne tukkee na ci USAID. bi ñu dawalee projet boo xam ne ko def ci commune d'arrondissement yi muy Pikine Nord Diamaguène Sicap Mbao Médina Gueule Tapée projet yooyu nekkoon projet yi xeex li ñuy wax yalwaanu xale yi nag dafa nekk forme boo xam ne moo gën a fës si li ñuy wax traite des personnes au Sénégal mu nekk exploitation économique ay xale ñu leen di jëfandikoo pour am si ñoom koom-koom. donc ñu ñëwoon tey nag bi ñu doxalee projet bi gis résultats yi am solo ñu fa am ñu bëggoon ko partager ak yeneen communes. résultats yi bëri na ba si jiitu mooy wàññi bi ñu wàññi yelwaanu xale yi si communes yooyu mais am na également yottu résultat mooy xam bi ñu gën a xam ñaata xale mën na ko ci communes yi taxawal bi ñu taxawal ay association de coranique association ndeyu daara ak aussi ancrage communautaire bi nga xam ne projet bi am na ko parce que loolu mooy tax projet bu jeexee bu bailleur yi génnee projet bi mën a wéy. li ñuy wax pérennisation bi. xale yi nga xam ni dañ leen di teg ci tali bi lu ne mën leen cee fekk ñu ne lii dafa war a dakk ba tax na nag ñu ne dinañ yaatal bu baax tëralin bii. booy xool en dehors de ñun suñu ndimbal financier mais communauté bi ñoo koy xalaat ñoo koy également jëmmal macha allah. ñaari partie la en fait dafa am budget bu xam ne dafa dem si université comme partenaire technique am budget commune yi mais commune u Médina Gueule Tapée bi ñu démarré ñoom bi ñu tàmbalee projet bi amoon nañu wax 50 millions de francs CFA yeneen ñaari communes yi dem topp seen ginnaaw am nañ lu mot 47 millions donc commune li ñu jot dafa nekk action yoo xam ne dañ koy jëmale si daara yi ak toutes les activités yi nekk si autour du projet macha allah. comme am na résultats yu ñu am si communes yi nañu fexe ba commune Dakar yëpp jël ko ak commune Sénégal yëpp yaakaar naa bu ñu ko wéyalee résultats yi dina gën a mën a baax macha allah. bu weesoo lool ñoom acteurs yi bëgg nañu loi bi ñu koy doxal fii ci Sénégal ci ni mu waree bu ko defee ñoom seen mbébét yëpp dina mën a antu. ñaar fukk ak juróom-ñeenteelu festival jazz bu Saint-Louis dinañ ko door suba ay kàngam ci wàllu fas yéene cee teew mu ci mel ni Baba Maal Vieux Farka Touré ren ji nag dañoo bëgg a sargal bu baax a baax Alioune Badara Diagne Golbert mi dëddu daaw xam ngeen ko organisateurs yi ne liñ ca namm mooy fexe ba suqaliwaat tourisme foofu ca Ndar ak ni ko mbas mi la jëlee 8 Ousseynou Diop Habib Seck ca diwaanu Ndar. Ndar mooy doon capitalu jazz lu tàmbalee fukki fan ak juróom-ñett ci weeru juin
festival de jazz bu Ndar nag ñu koy amal bii doon ñaar fukk ak juróom-ñeenteelu édition bi ci atum 2020 kenn amalu ko woon li ko waral bokk na ci lu jëm ci wàllu mbas mi. pour wan àddina bi que Saint-Louis mooy Saint-Louis Jazz mooy la première organisation bi nga xamee ni jóg na ci Covid bi nii pour wane ni que lii mën nañu vivre avec le virus mën nañu fo mën nañu faju mën nañu liggéey virus bi waruñu tere ñu baisser les bras. ci kàddu président bu festival international de jazz bu Ndar doomu Ndar yi dañu war a gën a jàpp ci festival bi ndaxte lii war na gën a mën a lancer lu jëm ci wàllu tourisme bi. vraiment daal mbir mi daal war na daal ñi war nañu ko jàpp. jazz bi prétexte la pour lancer le tourisme prétexte la pour la culture. atum 2021 ñu war a rendre hommage nag kilifa gu mag di El Hadji Alioune Badara Diagne Golbert liggéey bu rëy nag la defoon ci wàllu festival de jazz bu Ndar. Alioune Badara Diagne Golbert ñëpp xam nañ ko Golbert homme de culture la Golbert homme de théâtre la Golbert a fait du cinéma Golbert a fait du sport. ñaar fukk ak juróom-ñeenteelu édition bi ñetti fan lañ koy amal concert in yi ñu koy amal ci institut français bu Ndar dina bare nag ay xumbate yoo xamante ni dina fi am di wane rek ni Ndar géej mooy doon capitale bu jazz lu tàmbalee fukki fan ak juróom-ñett ci weeru juin bi. ñu dem fële ca Côte d'Ivoire Laurent Gbagbo dellu si na tey ca Abidjan capitale ba fukki at ginnaaw ba mu génnee ca réew moomule waaye feet ba tey xew ma dafa yàqu li ko waral mooy ay coow wujje ndax Simone Gbagbo daanaka sax dafa mer ba tax na la ñu namoon ci tertu mënuñu ko am Abdoulaye Cissé moom lañu yebal ci Abidjan Abdoulaye Cissé maa ngi lay nuyu. Abdoulaye Cissé boo koy dafa ma ne ko Laurent Gbagbo koy dafa war a rembourser feet gi ndax feet gi demoon na bay neex. maa ngi lay dégg bu baax naa yaa Abdoulaye Cissé yaa ngi may dégg bu baax a jaratu. waa nga gën a yokk kàddu bi tuuti ñu mën laa dégg. waaw ma ne Laurent Gbagbo koy dafa war a rembourser ndax feet gi demoon na bay neex. bu yàqu ndax nag ca teel ci suba gi militants yi fu ne jóge nañu fa pour dem aéroport xëy na sax tere nañ leen ko parce que kaaraange gi dafa matoon ne militants yi waru ñoo yegg aéroport. terewul nit ñi pare woon nañu pour xaar ko gunge ko ba ci quartier général bi nekk ci Yopougon digganteem ak aéroport bi sori na waaye nit ñi pare woon nañu pour gàttandu ko feet ba nag kilifa yëpp a ngi woon ci aéroport bi su rawatina kilifa aada yi Côte d'Ivoire yi nga xam ne nii bari nañu te takku ñoom ci suba ba léegi ñu ngi toog di xaar problème mu wujjee ndax nag Laurent Gbagbo ku ne xam na ni Simone Gbagbo moo mës nekk soxnaam moom lañ ko xamee ñu yàgg Simone Gbagbo ñëw na 14 heures. nekkoon sax star bi vraiment ñëpp mbambu topp ko mu dugg ci pavillon présidentiel bi waaye Laurent Gbagbo bi muy ñëw as coroom ndax wala jabaram moom la àndal muy Nadi Bamba ñu bëri nag xam nañu diggante bi ndax am nañu doom sax vraiment ay xale yu mag léegi waaye nag yàgg nañu seen diggante président Laurent Gbagbo moom la àndal ci avion bi ñibbisi bi Simone Gbagbo duggee it bëgg koo nuyu moom Laurent Gbagbo sax bëgg koo jox loxo ci noonu la Simone Gbagbo daal di gedd génn doomam jigéen yu mag yi nga xam ne ñu ngi sëy gedd ñoom tamit génn topp ko daanaka fa la yëf yi tojee ndax dañoo génn askan wi yëpp ña fa nekkoon ci aéroport bi xam ni kat mbir xew na ci biir kër Gbagbo yi te dafa mel ni tey tas nañu ci pénc mi te lu kenn mënul nattable fête bi nag vraiment dafa yàqu parce que nit ñi dañoo pare woon teertu président Laurent Gbagbo teertu bu rëy. Abdoulaye Cissé sax finalement. ndax moom jot na wax ay kàddu. ndax moom jot naa yëkkati ay kàddu. ndeysaan moom yëf yi daf ko mujj dépassé ba génnul sax oto ba sax génnul. fauteuil présidentiel bi nga xamante ni nii président Alassane Ouattara gannaaw mettre na pavillon présidentiel bi à sa disposition indil ko fauteuil présidentiel pour mu toog fa sax saafonte ni wala muy def discours mu gedd ko jaarul sax pavillon présidentiel bi dafa gedd teranga yi nga xam ne sax président Ouattara defal na ko dugg ci oto bi. xamuñu nu protocole bi doxalee ndax jéem nañoo xool ndax day wax ak nit ñi du wax ak nit ñi oto bi wër day daanaka def tour waaye génnul sax fa finalement kilifay aada yi fi nekkoon ci suba ba ngoon jot ndeysaan da nga leen di yërëm jotuñu koo gis jotuñu koo teg ban jotul wàcc oto bi ba noonu la demee feet bi daal toj na neexul ndax lañu nit ñi bëggoon amuñu ko ci saafontewul ak nit ñi dem na nag waaye ma ngay bain de foule ci yëpp goo ba nga xam mooy quartier général bi waaye foofu nag problème de sécurité la nit ñi gën a ragal ndax gouvernement Côte d'Ivoire dafa xoon moom lu weesu aéroport bi daal
géreetu ko te nag guddi na te xale yi rax nañu ci loolu rek moo jarati feet ba moom amul xanaa mu remboursé ñu rek. d'accord Abdoulaye Cissé merci di ko sant di ko gërëm Abdoulaye Cissé nekk suñu envoyé spécial foofu ci Abidjan dinañ ànd ak moom ci yeneen jotaayu xibaar mu yaatal ñibbisee Laurent Gbagbo boobulee mbokk yi fi la ñu yem ci xibaaru marax yi 20h incha allah di ngeen ànd ak Chérif Diop ci journal bi en français di leen ñaanal ngeen fanaan jàmm ak programme télévision Futurs Médias jërë ngeen jëf.